Salam alaykoum yeen ñu baxo di ci tan au salon nuyu na len nuyu bu gëna neex ci nuyu yi mais tay ak nuyu bu gëna neex ci lay wax xam nga dañu ngi ties kay ben dekk ñaari gar comme dañu nekk ties té damaay bëral loxo wa ties dama def au salon bu spécial mbay dama bëgg nga est ce que ñu tan ci au salon waaw au salon mom mang koy sétane lima ci gëna neex suma la gisé ngay présenter émission bi dama am lu may yé dalli mom na moyam tani lo soxla aussi mit man nak livrer facilement ki mom moy mami mami manka tegal vera muy coupe bi coupe dégradé bi gis nga fi dañ koy coupe mo xawa guddou ni coupe fi mu gatt rafet na yomb na liggéey amul ben problème def len comme ni ngeen koy defé tok len sen karamu télé muy sen tv di sante sen émission au salon.